jàllee Serigne Ndiaye daan ki nga xamante ne nii mooy Bébé Saloum Sokh ak Jackson arbitre baa ngi wax ak ñoom li laamu nangu ak li laamu bañ arbitre bi pare na jaara lii moo tax gàtt baaxul soo gàttee doo gis ndeysaan nee naa la waaye doon jaay tey mu lamb waa Pikine ñu ngi ne tekk waa Guédiawaye ñu ngi ne tekk xale bi Pikine la bàyyeekoo moom Sokh Jackson Waalo la bàyyeekoo mu nekk grand combat la ñaari xale yi di bëre tey Thiam Production moo ñëw tey fi nga xamante ne mooy arène nationale ngeen ci ànd ak chaîne bu mag bi xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee spécial lamb arbitre baa ngi wax ak ñoom ni lamb nangu ak li lamb bañ arbitre sifflé na combat bi Sokh moo ñu wan ginnaaw Jackson moo jàkkaarloog ñun Jackson mi ngi bëgg a dox ci kaw Sokh xale bi ngay bëreel ndaanaan la Sokh xale bi ngay bëreel jàmbaar la lu ko bëtam may fu di ko xañ moom Jackson waaye Jackson yaa ngi bëre koo xamante ne nii jàmbaar la champion la moom Sokh borom Sokh dugum wàllum cere ñaari xale yaa ngi leewtoo mbokk yi Sokh ak Jackson bu Waalo ndaysaan ñaari xale yaa ngi ci digg géew mu mbokk yi ñu ngi leewtoo Jackson moo jàkkaarloog ñun Sokh moo ñu wan ginnaaw attention Jackson mi ngi xool ci suuf da koy liir ci tànk yi la jëm wala jënt nañ ñaari xale jàppante nañ Sokh ak Jackson Sokh ak Jackson Sokh ak Jackson Jackson mi ngi door ci suuf Sokh fi am na ngemb fi mu jàpp baax na Sokh daan na Jackson lan moo xew ku daan kan moo daan Sokh wala Jackson njaax la wala lan la dafa mel ne Sokh moo am ndam dafa mel ne Sokh moo daan nañ toog xaar kan moo daan nañ toog xaar li arbitre di wax en tout cas jaxasoo na nañ toog xaar li arbitre bi di wax nañ toog xaar li arbitre bi di wax en tout cas loo ci mën a dégg mbir mi jaxasoo na nañ xaar li arbitre di wax Sokh moo am ndam wala Jackson Jackson moo daan wala Sokh ñi naan Sokh ñi naan Jackson mbir mi luus na de mbir mi luus na de nañ toog xaar li arbitre di wax nañ xaar lan la arbitre di wax ndeysaan ndeysaan Sokh dafa am blessure jaara Sokh dafa mel ne dafa am blessure dafa blessé Sokh dafa blessé ndeysaan Sokh dafa blessé jël am na wala amul Sam jël am na wala amul nañ xaar VAR ba xam lan lay wax en tout cas combat bi jaxasoo na de nañ xaar VAR ba xam lan lay joxe ndeysaan Sokh daa blessé Sokh daa blessé Sokh dafa blessé lañ moo xew nañ toog xaar ba xam arbitre lan la ñuy joxe en tout cas bu dee njaax la ñu bërewaat bu dul njaax tamit ñu xaar arbitre yi ba xam lan la ñuy joxe. VAR Jackson am na ndam Jackson daan na Sokh Jackson bu Waalo daan na Sokh Jackson am na ndam Jackson am na ndam Jackson bu Waalo am na ndam dañoo dem VAR ñëwaat jox victoire ki nga xamante ne nii mooy. loolu la Sokh waroon def mais def ko Jackson daw xeeb bu jàpp ko mu bëreeg moom waru woon bëre dafa waroon xeex ak Jackson xeex déstabiliser ko ci xeex ba pare soog a bëreeg moom. Jackson na ñëw songu Jackson na dox dem
mais Sokh daf ko bàyyi ak làmb ji dafa waroon gën a bàyyi koog làmb ji su ko defee moom dina gën a nekk ci biir combat bi mais làmb la bisu ñàkk léeg-léeg du doon bisu am moo tax des fois yenn erreur yi di am mais ñu ngi leen di féliciter ñoom ñaar ñëpp di féliciter Sokh entraîné na normal indi na mbooloo def na lépp lu mu war a def ñu ngi tuub de def na lépp lu mu war a def di féliciter Jackson. mais tey bu ñu gisee Jackson macha allah touche du bois 7 ans la toog bëreewul bi moo nekk 16e combat mu def 15 combats 2 défaites la tey nan nga gisee Jackson. waaw Jackson xale la boo xamante ne daa am ku mu tuddee boppam ki mu tuddee boppam a garaawoon sax moom garaawul Jackson bu mag moo garaaw kooku laa bëgg kooku laa xam kooku laa seetaan yàlla na ko yàlla xare aljana sunu xarit bi mais kii dafa nekk ci yoon di liggéey yàgg ci làmb di kotuwaaye ay mbër Jackson bi mu daan di dem waalo di bëre ji moom la daan jàpp mu nekk xale di ko yóbbaale tey ji mu judd ci loolu màgg ci aussi am don yàlla day maye te yàlla da koo may mu mën a bëre yàlla da koo may mu am xam-xamu bëre te loolu dafa nekk ci moom te dafa naturel ci moom buy bëree da ngay gis da ngay xam ne ndaanaan la waaw. Jackson fan la jëm. ci kaw Franc Moussa Ndoye Diène Kaïré ku daan Diène Kaïré Zarko ñooñu ñëpp fa la jox non romb na bébé Diène du ma romam. kon lamb amaat na gan. ama neex Jackson. Jackson. mu ci daj te amul benn sponsor bu ko jàppale à part Catalina loolu ñaaw na ndax bu ñu xoolee différents mbër yi mu tëgg ak ci gox yu wuute yu ñu jugee donc loolu rek waroon na tax ñu jàppale ko mais à part ça lamba ñu neex ay grand combat bi ñu demee xaaroon na lool waa tey man su ma doon évaluer Jackson dama koy jox assez mal waaw mooy d'abord li mu bëre baaxul Sokh est un lutteur très expérimenté bu jugee ci ay jafe-jafe donc mënul ñëw tey te du indaale yenn certains engagements yi Sokh bi muy ñëw caat war na mën a xam ne ko Sokh tey bakkanam tey lay teg jeexal fi ko Sokh yegg tey ba moom werante bii waaw d'accord ci sur un grand champion bu mel ne Jackson fi mu jugee ak fi mu jëm même combat bi passé li mu bëre man doyuma waaw moom ñàkk xëy na daan na ñàkk mais fa ko ñàkk yegg d'accord donc su fekkee dañ ko war a dimbali dañ koy wax d'abord dëgg Jackson était un grand champion Guédiawaye dañu toll ci renaissance yaa les Thiat Daouda Fall yaa les Ñaabu Ndaw yaa ñoom Youssou Ndour ak ñoom Thiatou Walo booy yooyu dafa xat donc am na bu fekkee dafay continuer sur cette démarche là ñoom Ñaabu Ndaw dañu ñëw appliquer ci kawam te bu ñu appliquer ci kawam pour mu bërewaat wala mu mën a topp la même longueur d'onde ko ñoom dafay jafe donc na revoiraat bëre bi mu bëre donc nag comme dem nañu vaar bon ñu joxe par décision arbitraire bu nit mën a amit donc ciy plié wu ndax l'arbitre est le seul maître du terrain te ñun nekkuñu ca vaar ba aussi mais jël polémique bi am tey may na Sokh mu sortir par la grande porte xaw ma est-ce que xam ngeen li ma bëgg a wax wala déet tey su ko caat dóoroon daan ko avec la manière ça sera humiliant pour moom te Sokh tey bu daanu woon man lendemain ci làmb laay xalaat comprendre donc ak lu mën a am jëli bi yi am tax na Sokh tey des te dafay des aussi parce que tey dama wax ni Sokh ci diggante Eumeu Sène Ama Baldé ak Boy Niang seen diggante la ne moom la woon ak Mame Balla noonu rek Mame Balla tukki na donc quel que soit alpha les autorités de la ville de Pikine nañ ko gëstu ñu dimbali ko jàppale ko xam ni mbër la mu ndaw amul doole tey amul lu Pikine donc nañ ko jàppale soutenir ko Sokh peut aller très loin parce que fi mu jóge la te du mbër moo xam ne aussi mbër moo attan defet la mais tey bu ñuy wax félicitation la ñuy wax à Sokh sincèrement donc dañu naan Jackson na dem améliorer waat bëri bi pour fi mu jëm parce que loolu mooy dëgg il faut que ay ñoom buur waxee nii su demee mu toogaat revoiraat li mu def neew ma du mbër de Jackson champion la te dafa war a dépasser fii mu nekk te fa mu jëm
ay xale yu xat ñoo fa nekk te su fa bëggee yegg foog mu yóbbu fa bëri boobu bu ko fa yóbbuwul aw yoonam du gudd waaw. macha allah bu mais pour kontaan écran bi lu tax taaluñu ko tamit. ah xaw ma ci de man dama électricien di yow tamit nag yow. dañ ko waroon taal mu tàkk. mais fi ñu àgg ñoom ñaar site bi ni mu mel dafa lëndëm ci man. si action bi dafa gaaw. waaw ku mu man moo tax maa ne man xaw ma lan la. lii dafa ñaaw gis nga Jackson fi mu toog mënul sax wax parce que moom xam na ne daanul ndam dañ koy liggéey di question kat da ngay bañ bàyyi bàll buy wax si micro mu neex nga ne lii muy wax safuma neexuma jëm ka saboté si yeneen facette yoo xam ne bokkul làmb dafa métti sox wit ci làmb di torop xam nga liggéey ndayam wala ko tey ñu ne ko du si dal pour lan fu ñu ko teg d'accord non nu ñuy d'accord Jackson sax d'accord dañ ko jox ndam li nii rek mais Jackson ci boppam xam na ne amul ndam barki Seydina Muhammad Jackson billahi walaay dafa daanu barki rasulillahi dafa daanu bu daanu wuloon dama naan sox tey bu ñàkkoon tey dañuy xam ne dafa ñàkk non ay recours moo ci amul sens ndam fii la safee ndam fii lañ koy liggéeyee liggéey ndey añul doom sox tey liggéey ndey moo ko fàllu fii barki rasulillahi sox dafa wét ci làmb ji lu mu am def na ko ci teg na yàpp yaramam def si ay mbokk ñëpp ñoo jàppale ko ñu ñëw li ñu am yëpp ñu def ko si ñu ñëw di ko xañ ndax lan non duñ nar ñu dara di Jackson bu demee dina indi boppam drapeau bi ginnaaw raay barki Seydina Muhammad dina ko indi boppam ndam dañ koy liggéey jabaru jàmbur kenn du ko tëddee yaa ngi may dégg yéen ñëpp ci làmb ngeen nekk jabaru jàmbur kenn du ko tëddee yow xam nga làmb lu leer laa lay wax jabaru jàmbur ku ko tëddee dina laaj téeméeri yar dee la war barki Seydina Muhammad jabaru jàmbur kenn du ko laal lu leer laa lay wax waxuma lay waxu caaxaande waxu buur géwél laa lay wax jabaru jàmbur ku ko laal dinañ la fa fekk yow li ngay wax lan la mbaa ay olof laa lay wax man kii laay roy kii laay dégg mu naan ma mbooloo tax xam la te dégg moom muy nur ba caban ba tey dañoo daan kenn du ñu yàqal dara yéen kii kan la